dal leen ak jàmm ci Léeboon lii mooy ñaareelu pàcc histoire bi leen andiloon. Ousmane daa di ne Moussa kaay nga xool lii ci biti. Fama de moo gaare féetu buntu kër ga. Moussa ni ko Fama moom mii de ay weer a ngi nii du wax ma wax kon moom lan lay def si fii ak waxtu bi. Ousmane ni ko xëy na dafa yëg ni yow ak leena seen diggante jeex na démb ci ngoon ma nga nee toog ci volant otoom di jooy te waat na ni dafa la bëgg a gis te du fi jóge te waxul ak yow. Moussa ni ko soxlaatuma loolu Ousmane li may dund nii saa su ne moom laay dundaat démb leena la tey nag Fama la bés bu ñu lii laay dund duma sax tala nooyi sama démb daal di may dabaat. Ousmane ni ko xam nga lu waral loolu dafa fekk ne heure boo amee gaañu ci sa xol yow sama doomu nday doo xaar mukk ba wér déedéet xanaa kay dangay jéem a utaat beneen jigéen xëcc ko ci sa wet ngir jéem a nëbb sa nakar boobu te loolu deful lu dul di gën a màggal sa nakar. Fama ñëwul ndax dafa la bëgg déedéet dafa ñëw ndax ak nooteel te loolu yow xam nga ko léegi nag ma lay laaj ba xam danga koo nar a bàyyi mu dugg. Moussa ni ko su ma ko bàyyi mu dugg dina ma delloowaat ci sama ay jafe-jafe yi nga xam ne ñoo may fatt waaye nag seetaan ko fee mu toog ci biti di jooy day mel ni man ko tekkiwul dara la. am na lépp bu daan wax naan tukkikat su fayul ay bori démbam day mujjee xëy rek ay gàllankoor taxaw ne jameet ci kanamam. loxoom Ndeye Marie jàpp poignée buntu ba bruit yi nga xam ne moom mooy tànk Ousmane di def ci diggante bi àndandoo boobu riir ca biir la nga xam ni mooy baie vitrée ba bu mag ba leeraayi suba teel gi ma nga yanjal kanamu Moussa gi nga xam ni fësalulul ak coono ci lu leer loolu démbam daal di koy dabaat waaye mu ngi gis tekkaarak la ki nga xam ne mooy mindaanam boobu nga xam ne dara waru ko lu dul ak dignité moom mi nag ma ngay waaj a dem wala sax di daw loolu nga xam ne moo nekk di xew ci biir kër googu. Moussa daal di xam ni Ndeye Marie mii dafa jóg ngir abal ko mu xam ni nag bis bu ci deful lenn dina ñàkk ki nga xam ne moom rek mooy ki nga xam ne moo ko mën a dimbali saa su réeraan ci biir këram. Moussa daal di ne ko bul dem dama la ko ñaan ngir yàlla bàyyil bunt bi ndaxte ci biti ñi ngi may kokkali mënatuma janoo ak ñoom bis boo sekkee sa tànk utali ci biti dootuma amati benn yoon ndëgër laay goo xam ne saa su ma ñibbisee ngoon gi dinaa ko mën a muñ ci sama kër gu wéet gi. Ndeye Marème daal di ne ko sama place nekkul aar la ci sa démb monsieur Moussa lii xew nag ci sa ginnaaw bunt bii loolu yow yaa ko moom man nag dama war a delluwaat ci samay peggu waa kër fa nga xam ne lépp a leer lépp a simple te amul dara lu lënt. Moussa ni ko xam naa ni tooñ naa la sànq bi ngay door a xëy si ndaxte waruma la woon a gëtangal ak sa carnet bi waaye yow de xam nga ni buntu kër gii bis boo ko génnee xam naa ni yow doo mës a ñëwaat ci kër gi dama la ko ñaan toogal nga liggéey sa liggéey bul ma sax lijjanti wante li may saak leen rek la mooy bul ma bàyyi mukk ma wéet ci sama jafe-jafe yii ma song. Ndeye Marème daal di ne ko yaa ngi may ñaan ma toog ci ak taqandeer ci jamono yi nga xam ne yeneen soxna yi nga xam ne ñoom nga tànn ñoom ñooy ñëw di xëccu seen place ci leeraay gi li nga may def loo nii lu doy waar la ndaxte dama bëgg nga xam ne man nekkuma meuble boo xam ne dañ maa defar rek ngir ma wanaasu say njàqare. Moussa daal di ne ko yow yaay nit bi nga xam ne yaa gën a dëggu ci ñi ma xam waaye lenn de mën naa la ko waatal mooy ni dessin boobu ma gisoon duma ci waxati dencal sa secret waaye yow li ma bëgg mooy rek nga toog bu fekkente ni nii am nga tuuti dëggu boo xam ne nii des na ci yow léegi nag toogal nga di ma dalal su ko defee man dinaa mën a dem janoog waa biti bi. Ndeye Marème daal di bàyyi bunt bi daal di wàññeeku ndànk utalik la nga xam ne moom mooy couloir bu lëndëm ba daal di wanaasu li nga xam ne ñooy ak yéeg-yéegi boppam ak li nga xam ne moo di dignitéem. Moussa daal di nooyi waat nooyi gu baax daal di defaraat li nga xam ne mooy ko lu chemise am ba nga xam ne dafa froissé léegi nag daal di génn fas yéene janoog diisaayu jawwug suba teel googu. Ndeye Marème daal di delluwaat ca waañ ba ngir yéegale raxas boolam waaye am na loo xam ne leer na ko nañ ci boppam dafa toog ngir toppatoo kër gi waaye toogul ngir defaraat li nga xam ne moo di xolu Moussa. ca biti lépp nga jax jaaykat yi ñi ngi tàmbali di tàllal seenum njaay lépp di riirandoo ak li nga xam ne ñoo di klaxon yu sori yi waaye ci buntu portail bu weñ boobu Ousmane ma ngay taxaw di jaabante kanamam nag daal di tëju fu soriwul benn auto sport moteur ba di riir ma nga taxaw di firndeel teewaayam ak ñàkke sagu mat sëkk ca koñ boobu. ñi nga xam ne ñoo di tonnakatu mbalit yi ñoom ñoo ñëwoon jël li nga xam ne ñoo di mbalit yi ñoom it ña ngay bàyyi xel jatal bët la nga xam ni moo nekk di xew foofu ña nga dañ kumpa lool nag ci suba teel googu ñooñu am dara ja taxaw di xoolante. Ousmane daal di ne ko bëggul dégg dara nee naa ko sax nekkuloo fii waaye nee naa ko it dangaa amoon réunion bu am solo boo war a teewee waaye moom de fii la taxaw di tëkkuwaatee ne dana klaxonné ba waa koñ bi ñépp yeew. Moussa daal di ne ko loolu de jikkoy Fama la tàmm na may boppam riir akum ndaje nii la mën a def lii rek kay tax mu wane ni moom mu ngi dund dafay fat lépp li ko wër ngir rek ñëppaay ko xel lu tax mu ñëwaat lan moo tax mu ñëwaat ak lu ko andi ak li fi jot a xew yépp. Ousmane daal di ne ko ndaxte dafay xeeñtu sa xeetu deret yow Moussa xam na ni leen nekkatu fii te ne ko kenn Fama bëggul
bëggul ñàkk li nga xam ne moom la jàppee ni moom mooy boroom te moom ci boppam jàpp ne ne yow ba tey moom moo la moom. Moussa daal di ne ko moomu mën a te nag mësuma moom ay xalaatam rek la topp tàmmoon na nag di fuye ci sama téléphone di laaj samay xarit di gëstu moom de bëggoon na di ma dicté li ma war a def di ma wax lan lay sol su may dem biru ak naka laa war a doxalee daanuma nooyi ba ma nekkee ak moom. Ousmane daal di ne ko kon nag delloo ko fa mu jóge woon tey nag bis boo ko ubbilee bunt bii xamal ni dugal nga sa bopp ci guuta gu rëy rëy te yow xam nga ni jamono ji sonn nga mënatoo lenn sa dund lépp a oyof te nag moment bi kese lay xaar waxtu wi képp a ko tax a jóg ngir daal lay tëmbalaatal ci ndëgg sa raxam. Moussa daal di ne ko mënuma ko bàyyi mu toog ci mbedd mi Ousmane bu dul dara sax xanaa ma jox ko cër donte ni sax amul benn yoon respect ci boppam dinaa wax ak moom ñaari simili ngir jeexal li nga xam ne moom la nekk di jàpp ci boppam ba mu jeex. Moussa daal di tànqamlu li nga xam ne moom la ko Ousmane wax ne ko na taxaw ci wetu bunt bi. Fama daal di koy bumbax moom Moussa daal di sekki ab jéegoom utali buntu ba daal di dugg si ci salon Moussa bu mag ba mel ni moom mooy borom kër gi ay talom nag bu waay toll du dégg kooku ji jaww ji dal lool jékki-jékki ba mu yàgg mel ni dafa am musiba mu fi xew ca wetu buntu bu mag ba nga xam ne bee vitré la Ndeye Mariam ma ngay fomp ndànk taabul baas ba naka la gis Fama mu ne jameet ak ñaka kesa gu mat mu daal di sëggal ay gëtam di liggéeyam di jéem a làkkatu ngir rek bañ ko bàyyi xel waaye Fama comme nam ko mënee ma ngay jéem a wër ku mu cokkaas wan ko ni moom mooy buur te moom moo ëpp doole ñëpp daal di taxaw ci wetu ki nga xam ne moo di Ndeye Mariam daal di koy sànni boppam di ko satal ay bëtam tàmbale ko nag ca cati wewi tànkam ba ci digg boppam mel ni ku ko jéppi. Moussa daal di dugg si daal di tëj buntam tàmbali nag di yër mer mu métti ci biir dënnam ndaxte la mu gis Fama di def Ndeye Mariam. Fama daal di ne ko kon yow lii mooy sa dund gu bees Moussa nga jël sa bopp di jéem a suul sa bopp ci sa kër gi ak sa ñii nga xam ne nga yéeyaay ñu lay wettali bu yaboo nag nga wax sa mindaan mii ne ko na changé omo bi muy utiliser ndax xet bi dara neexu si. Moussa ni ko li xew ci sama kër gi du yow yaa koy lijjanti yow Fama te nag dama lay wax lu leer gis nga Ndeye Mariam mii bul jéem sax di ko def dara wala nga koy wax lu ko métti ñëw nga fi nag dugg si nga te kenn invité wu la waaye xamal ni fii du sa kër. Fama daal di ne ko Ndeye Mariam kañ nga tàmbali di xam sa turu mindaan yi ne ko yow nag ba nga ñàkkee leena ba léegi sa bopp bi daa dem kenn xamul looy nirool dangaa mujjee sax yërëmtalu ñëpp nag ñu ngi wax ci mbedd mi ne léegi dangaa beddeek man nag damaa ñëw doo nga ko dimbali la nga génn ci sa jafe-jafe yi. tey dañu am benn dîner de gala ak ay investisseurs yoo xam ne ca capital ba la ñu jógee dama bëggoon rek nga daal di sol sa costume bi gën a taaru nga gunge ma su ko defee ma wan ñëpp ni leen grand Moussa kat nekkul waaju jeexal mu ngi nii nekk ci jàmmam. Moussa ne ko kon yow ba tey comprendre li ma nekk di la wax nekkul ne leena moo ma yàq te nekkul ne tamit yow mii yaay ki may wàllu gis nga monde yooyu ngeen di wax affaire dîner de gala ñooñu nga xam ne ñi lay reetaan seen reetaan dara dëgguwu ci ak lëkkaloo yoo xam ne dara teguwu ci ngor soxlaatuma ko yéen ñëpp yéene ñi ma jeexal tàkk jël leen lépp ndax yéen li ngeen di joxe dara nekku ci dëgg. Fama ni ko dara nekku ci dëgg yow ma ñëw di la jox samay waxtu sama image ak sama réseau danga yaakaar ni mën nga gis lu ma gën fan nga ko mën a gisee wax ma fan nga mën a gisee jigéen bu mel ni man jigéen boo xam ne dina accepter mbaa mu lay nangul nii nga mel yow dangaa soxla jigéen bu dëgër ci sa wet waaye soxla woo mindaan moo xam ne day wàccee ay gëtam suñuy wax ak moom xool ko jéemul sax siggi wala sax mu am fitu siggi boppam xool ma lii ngay wax lii nga bëgg ab taqandeer wala ak lëndëm. Moussa ni ko li ma bëgg moom mooy nga génn abal ma sama kër ci nu mu gën a gaawee gis nga soxna si ngay saaga ak di ko toroxal moo la ëpp dignité ëpp la valeur ndax moom ci ak tekkam gii ak noppam gii ci lay liggéey te yow loolu sa million yi mënu koo jënd génnal ci biti Fama te fii nag bu fi tegati sa tànk. kanamu Fama daal di soppeeku ndax Moussa da koo toroxal ndaxte moom mi kat musta gis Moussa muy jëlal paar wala sax di faral kenn waxatuma laam koo xamante nag day liggéey ci këram rek doon am mindaanam tegu ci baat mu daal di jël ay dàllam daal di wëlbatiku ak xol bu jeex ba muy dem ba génn dafa sànni buntu kër gi lépp ne rëll ci noonu tekkaaral gi daal di ñëwaat ta saal ba waaye tekkaaral gi bi la yoon lu wute la diisul. Moussa daal di jël loxoom xaw a fompaale kanamam nooyi gu gàtt daal di wëlbatiku utal ki nga xam ne moo di Ndeye Mariam moom nag ma nga jëlaat éponge am di fompaat fompam mel ni liñ ko wax na xariwu ko waaye deful lu dul nëbbu na xaram ndaxte li ko Fama wax laal na ko lool ci xolam
biñ koy saaga ak di ko toroxal raful xeful dafa ànd ak ndëgër laay goo xam ne Moussa sax loolu lu ko yéem la. Moussa daal di ne ko maa ngi ñaan nga jéggal ma Ndeye Marième ndax liñ fi dégg yépp mënoon naa ñàkk kenn warta waxee ak yow nii di la toroxal rawatina nag ci sama biir kër. Ndeye Marième ne ko jarul ngay jéggalu ci tooñu jàmbur yi jarul ngay jéggalu ci njumte yi nga xam ne ñeneen ñi ñoo koy def monsieur xamadi nag jàngoro la joo xam ne day di ngacc ñi nga xam ne yoruñu lenn lu dul xaalis ngir rek mën a wane seen bopp. kàddu mi mu ma teg taxuma fenn dafa wadd rek jàll xam naa man la kan xam naa li may jar ci kanamu suñu boroom ak ci sama kanamu njaboot. Moussa ni ko man mi sax xam naa sa njëg xam naa li ngay jar ci samay gët bis bi mu la ñàkkee kersa sànq bi muy nekk di la toroxal yéeg naa naqar boo xam ne ci sama xol musuma koo yéeg ci jigéen ñi nga xam ne jot naa bokk ak ñoom sama dund lu metti la lu metti sax du dëggam man mii di Moussa daw naa ci ginnaaw mbëggeel fu ne ma dugg fa ci salon yi gën a taaru ci gox bi fekk ni yow yaay nit ki nga xam ne moo ma yokk confiance di ma inspiré di ma wanaat lan mooy respect du woon kenn ku dul ki nga xam ne moo ma doon defaral sama ataaya ngoon su jot. Ndeye Marième daal di ne ko monsieur Moussa dama la koo ñaan ngir yàlla bul mës a jaawale yëg ak li nga xam ne moo di mbëggeel yaa ngi door a dàq léegi benn jigéen bu bokkoon ci sa démb ndaxte jamono ji li ngay dund tar na lool man nag bëgguma nekk ki nga xam ne dangay làqatoo rek ci sama wet jamono bi nga xam ne sam xel leerul xam naa ne bés boo demaatee ba nekkat ki nga doonoon di nga gis li wute ci sama diggante ak yow ndaxte suñu ñaari dund yi wute na lool te loolu lu ñëpp di bàyyi xel la. Moussa ni ko suñu ñaari dund yi nañ leen tàqalikoowee li leen tàqale du leen lu dul ay kàcc yoo xam ne dañ koy nettali suñu bopp man nag dama sonn ci di kàcc Ndeye Marième dama sonn di géema wane ku ma doonul li ma bëgg lenn kese la mooy jàmm ji nga xam ne maa ngi koy yëg su ma duggee ci sama kër gii te di ko gis ci sa wet. Ndeye Marième daal di ne jàmm jooju nag dafa am njëg li nag ñi la wër duñ ñu mës a bàyyi ñu jënd ko duñ ñu mës a bàyyi ñu fay ko. Ndeye Marième ne ko bis boo ma xoolee beneen bët bu dul ki lay liggéeyal nekkul ni rek faama wala leena ñuy ñëw fëgg sa buntu bi waaye ñii ñëw ñeneen lay doon mooy ñi nga xam ne ñooy sa famille bi lëmm say tradition maanaam yow say aada ak say cosaan ak li nga xam ne mooy sa dignité ñoom ñëpp ay taxaw ne la ñettu ci daal. Moussa daal di seqi ab jéego wàññi espace bi nga xam ne moo doxoon diggam ak ki nga xam ne moo di Ndeye Marième foofu nag amutul woon ki nga xam ne moo di waaju am alal ji wala sax mindaan bi di làkkatu déedéet ñaari nit kese ñoo taxawoon kenn ku si nekk di gis sa morom ci ki ci des keroog muy bés bi njëkk Ndeye Marième daal di yëkkati ay gëtam teg ko ci ki nga xam ne moom moo di ay bëti Moussa daal di nag xool ko xool bu baax daal di koy wan oyof ak tumurank gi nga xam ne doon na ko jéem a nëbbu ci ay gëtam li leer mooy ñoom ñaar li ñuy yëg kenn ci moromam mënul fàtte loolu ndaxte lépp ngi ni fàng mel ni ak diggee gu ñuy tere jamono bi nga xam ne Moussa mi ngi doon jéem a yëkkati loxoom di ko utali ci Ndeye Marième ci la Ousmane daal di ne bëreet dugg si ci fi nga xam ne moo di saal bi xar kanamam soppeeku ma nga yox téléphone ca loxoom Ousmane daal di taxaw ba mu gisee ki nga xam ne moo di Moussa ak jànkam ni nu jegee woo ñoom ñaar mu daal di wàcc ay gëtam xaw a jaxasoo ba mu yàgg daal di ne xaritam ak kàddu gu diis ne ko Moussa maa ngi jéggalu ci ni ma dugg see waaye sa yaay moom woo léegi nii nee na dafa yëg bàyyi yi nga xam ne ñu ngi la koy bàyyi saa su ne ci soxna yi nga xam ne ñoom ngay nekkal nee na ma nag mu ngi ñëw fii ci capital bi tey jii ci guddi gi sax te nee na nekkul ne moom kese mooy ñëw ndaxte dajale na seen famille bi yëpp ngir ñëw wan la ki nga xam ne moom la tànnal bis boo bañee nag nee na dina la beddi te dina la suur ci kanamu ñëpp faama dàq nañ ko repoussé nañ ko waaye jafe-jafe bi mag bi mu ngi waaj a door ndaxte famille Moussa ña ngay dugg si ci dundam ak ki nga xam ne moo di yaayam di nga xam ne fas na yéene takkal soxna doomam bu góor bii jigéen boo xam ne ñoo bokk rang maanaam ñoo tolloo dayoo te waat na ni bés bu Moussa deful lii nga xam ne moom la bëgg bañu si ba suur ko boddi ko beddi ko ba faw léegi nag ñuy laaj Moussa ndaxte dina mujjee nangu li nga xam ne moom la ko aada war a teg wala li nga xam ne moo di honneur familial am ba xam Moussa dina am courage dëggal li nga xam ne moom mooy mbëggeel yi muy yëg ci ki nga xam ne moo di Ndeye Marième mi nga xam ne nekk du dul mindaanam léegi nag naka la Ndeye Marième war a def su fekkente ni nii yaay Moussa agsi na ci kër gi mbir yi nag mu ngi tàmbali nag di jaxasoo kon boo bu leen fàtte like bu leen fàtte tamit ngeen abonné te ngeen wax ñu ci commentaire yi ba xam famille Moussa am nañ droit imposer ko wala sax forcer ko mariage boo xam ne honneur képp ci la lalu ñu leen di jox dig daje ci ñetteelu pàcc bi ba àjjuma incha allah